kon mbokk yi ci islam ci iman ci ihsan ci ihsan ñoo ngi saari ànd bi yëpp leen mbokk di gërëm ahlu Gambia góor jigéen mag ndaw ak képp ku def ci xadra bii tey ci Gambia tey nag sama waxtaan dama koy jëmale ci samay gan dama am ay ganu sell jógee bi de Cheikh Ibrahim di ay doomu Cheikh Ibrahim haqiqatan di gënu Cheikh Ibrahim tey nag bu ñëwee fii ci Gambia man maay sa njëriñ gi fii ci Gambia may ñës nii xam ngeen ne xale bu ndaw la waaye xale bu am set bëgg ma lool ngir yàlla nee na dafa ñëw fii ci Gambia benn gàmmu dégg fii ne Sénégal def gàmmu bu ko moom ak ñoom Cheikh ñëpp di ko kon loolu ku la ko defal ku rek dana yee ci yow nga jël ni ko sant gërëm dama bëgg nag waa ji lu mu bëri xam loo bëgg képp kenn ci ñun ci yéen ci ñun na la ma poosam am lu fa daj indi ko ngir Cheikh Ibrahima mboolem ko fi toog natt bi amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw kenn ku nekk ci ñun la wax lamba sa poos la fa nga génnee ko ngir Cheikh Ibrahima Tuubaa bisimilah micro baa ngi nii kaay laaj atee bi ngir Cheikh Ibrahima